بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه wallaay ndeysaan maa ko wax waaw dama koy tagg nag waaw dama koy tagg wallaay kon ko ni ko rek nii la waaye nag itam nii la waaw rek dañu dem ci li ñuy tudde al ahram mooy li ngeen di tudde pyramide ñu defal ñu spectacle son et lumière mu yéeme lool am na ci benn pyramide bu nga xam ni 7 millions ci brique la am na ci brique bu pesé 30 tonnes te ña ko doon yëkkati amuñu machine bu leen ko yëkkati ñuy seet nag fan lañu teg seen tànk ba man loolu ba nga xam ni li ñu mujj ñun ñëpp mooy booba karawaas amul taggaate amul nekk moo leen ko taxamat waaw góor boo ko taggee rey ko waaw ndax dangay wàññi énergie baaxul góor kenn du ko tagg baaxul waaw ndax dangay damm énergie am wala nga jël yet ni ko kay liggéey téye yet baaxul dangay damm énergie am baaxul su ko defee li baax mooy nit ki ñu bañ a yàq baatinam te taggaate dafa yàq baatin yet dafa yàq baatin ñoom kenn yàqagul woon seen baatin parce que gisuñu woon ku leen tagg gisuñu leen it ku leen taxaw ak yet moo tax ñu liggéey bu toll noonu mais tey lu xew ku nekkoo bi sa gémmiñ ni dangay tagg sa nit waaw walla nga utal ko yet te teguloo ko ci yoon su ko defee li Xajjaaj waxoon xam nga Xajjaaj wax na ko dañ ko nommé chef de police ni ko pour mu sécuriser jullit yi mu ni bala ma sécuriser jullit yi sécuriser alquran ba noppi parce que alquran amul tomb te kon boo léegi kenn du ko jàng kon naa ko wutal tomb seetal un chef de police moo tomb alxuraan te bu ko deful woon ñu ni ñoo remplacé yonent bi dañ ko def pour wax la yëg li ñu la jox importance bi mu am ba ca tegu mooy abadila yi làqu ci kaaba gi te yonent bi wax ni ku làqu ci kaaba gi mucc nga moom mu bëgg a dindi loolu en tant que chef de police te gannaawam ci yonent bi la koy sës pour dindi ko seetal loolu naka la koy dindee doomu Sayyiduna Abu Bakar def loo xam ne wax nañu chef de police bi ni ko du yoon mu daw làqu ji ca kaaba ga te yonent bi wax nañu ma ormaalal kaaba gi ku fa làqu mucc nga mu dem làqu fa chef de police bi lu muy def dem jëli catapulte ak dabbaaba waaw booba yi tubaab yee tuddee char amagul boobu catapulte moo am ñëw ba jub kaaba gi rek bombardé kaaba gi toj ko ñépp ni jant bu ko fenk leen xamul la xew gis nga tooñkat yee tax yonent bi wax loolu
te kooku moom ëpp na ko. loolu lay dindi tey waaw ba kenn dootul tooñ dem di làqu ji ci kaaba gi déjà toj na ko moo tax ñu mujj ko tabaxaat waaye mag ñi dañu wax ni li leen jaaxal mooy dañ ni woon du yendu te deewul mais dund na lu ko neex ci dund keroog ba mu dee ñu di ko yóbbu nee ñu jaww ji dafa xeeñ lit ko lañ ba ñu ni waa àjjana wàcc nañu pour jàpp ci néew bi seetal loolu pour wax la ni lu nekk xam ci sa bopp rek moo ci am solo waaw waaye foye ko nag du baax foye ko moom moo dul baax mais fekk kilifa nga dimbale ko ci wax lu am solo la ñun daf daan dox suñu diggante ak kilifa yépp nag yàlla xam na ko te ba ci bu mujj yu yàggul yi te kilifa gooy ci waxal dafay xam li nga ko wax lan la dama nekk Paris xaw fa yàgg yàlla dogal Alaaji Abdul Aziz yóbbante ma ni nañu wax Cheikh mu ñibbisi ndax dafa mel ni réew mi yëg na ni rooxam nekk fi waaw kon nag na ñibbisi mu dem ci Abdou Diouf wax ko Abdou Diouf téléphoné ma ni ma soo bëggee ma yónnee si la avion nga ñëw ma ni ko ëpp naa def ndax kon dañ koy def sunna te du baax bu ma dee ñëw rek danaa ñëw waaw ma ni ko ndax man sama voyage it nëbbu la laaj waaye buñ ma abalee avion ma feeñ waaw te loolu laa ciy bañ ba yàlla dogal mu ñëw bi ma ñëwee ministre de l'intérieur ni ma président ne daf la soxla ma ni ko nekkoon na ma may fekk ñetti weer duma ko mën a gis waaw ndax dama am liggéey waaw mu ni ko bu ko waxee rek moo nekk ci moom wallahi waaw mu ni ko kon nañ ko bàyyi ba ñetti weer yi mat ñu teg ci juróom-ñetti fan mu ni ko demal gis ko ni ko damay dem États-Unis parce que dama fay jàng benn discours bu nga xam ni duma ko jàng ci turu Sénégal mais turu Afrique yépp laa koy jàng ma bëggoon ñu gisee ci pour une trentaine de minutes ma ni ko soo ko gisee nga ni ko sa frère nee na nga bàyyi ba ñetti weer yi mat mu wax ko mu ni ko entièrement d'accord tegu ci baat ba tey waaw pour wax la ni kilifa yépp a yem boo dëkkook ñoom rek di nga leen mënal dara waaye boo dëkkoowul ak moom ñoom nag yàlla du barkeel sa làmmiñ loolu rek mooy li nga xam ni moo ci nekk ma defee ni nag temps yi ñu toll ñépp a jaaxle boo demee France français yaa ngay reyante nga dem Angleterre anglais yaa ngay reyante foo dem tey arab ya waxi noppi foo dem jaaxle fa ne wante li ma waxoon kilifa googu ni ko 1,5 milliard ci ay musulman te defuñu lu nit mën a gis ma ni ko ndax du ngeen soxla ji ñu réislamiser leen billaahi waaw parce que xam naa ni soxla nañ ko mais boo fa demee gis leen danga naan ñi sang lañu kenn du leen wax loolu mais ñu yaay yëpp ni soxla nañu nga réislamiser leen ma proposé ko nag ni ko ndax yaakaaru leen ni mooy tane mu ni ma bu jógee ci ñaari réew de dañu ko nangu bu jógee Sénégal dañu ko nangu bu jógee Pakistan dañu ko nangu waaw pour wax la ni réew dana tuuti te am cër li tax mu ni bu dee Sénégal dinañ ko nangu kooku beneen affaire la loolu nag dafa mat a sàmm te bi ci gën a mat a sàmm nag mooy xëccoo bu jar wax lu ñaaw dafa mat a wattu waaw dafa mat a wattu rek lu mat a wattu la lu mat a wattu la ndax sëñ Babacar dafa daan wax ni doom sa maam de dafa wax ni di leen jàng tontu waaye bu leen jàng xuloo nee na jàng xuloo ku doya dee koy def waaw
moo tax jàng xuloo matu ko waaw tontu nag moom faratal waaw day itam léeg-léeg nit wax la loo xam ni boo tontuwul mu jur yàqu-yàqu kooku noonu rek la mais dëgg la nag ñëpp yemuñu ndax dafa am lu Sëriñ Babacar daan tuddee tabiatul xaal lu yéeme la waaw tabiatul xaal benn structure interne la bu nit ku nekk am mais kenn bokk kook sa morom baay bokk kook doom bokk kook baay najaay bokk kook jarbaat bokk kook najaay structure interne moom ci la ñuy dëkk pour déterminer position nit ki face aux exigences de la société moom la ñuy wax tabiatul xaal su ko defee xëy na boo ca àggul boo ne da ngay defal nit tarbiya c'est que da nga ko yàpp waaw c'est que da nga ko yàpp mënuloo defal kenn tarbiya parce que xamuloo lan mooy tabiatul xaalam waaw loolu baaxul bu ko defee nag ñiy amee daaraak ñiy jéem a orienté nit ñeeg yépp dañu war a tenir compte nag ci li nga xam ne mooy tabiatul xaal waaw bu ñu ko deful rek àdduna dafay tukki ndax ñëpp yemuñu te itam bu réew tuutee te ña ko yaakaar ci biti réew bare dañuy wattandiku xuloo waaw dañ koy wattandiku mu mel ni kon nag dëgg la nag moom Sénégal ku nekk xam na ko kenn ku ne sa bopp nga gis bu ko defee rek xuloo dafay daal di yomb waaye du tee kenn ku nekk rek organiser sa jahannam na nga ko war a organiser ndax li am solo mag ñi def nañ ko ba noppi moo tax yaa man adara al jamil wa satara al qabih walam yuaxid bil jarira walam yaatika sënda loolu ñu dem ba ci kanamu buur bi nag moo tax ñu sant ko kon ko ni ko mënoon nga lu ñaaw li nu def nga def ko mu ñaaw kon daam nañu waaye tey yaa ngi ko jéggale ba moo tax tey mën nañu wax ni bari na ku naroon dem safara te dootoo fa dem waaw waaye du tee nag ñu organiser fii loo xam ni dana tax ñuy yiw ndax léeg-léeg dañoo xaw di exagérer ci yu bare te nit ki nag danga ko war wattu mu war la wattu mooy jagal